assalamu alaykum ñu am mbacké mbacké bokki assalamu alaykum ñu am mbacké ak banex bu reuy téw ci sen site la triangle.info et di ñu am interview di waxtaan ak monsieur Mayel Thiam don vice président au conseil des collectivités territoriales don administrateur bu affaire monsieur Thiam bala ñu door waxtaan ñu nuyu le président ama len di fay di nuyu sen spectateurs yi di len balu ak di len bal ak dañu door waxtan ya ak di la fal ci vice président au conseil des collectivités territoriales nan nga ko dundé ak ci tank la lañ mëna xaar ci yeen ci liggéey way di sant yalla di julli ci yonnabi bi sallallahu alayhi wasallam sant sama ñaari wayu di sant di gërëm président de la république son excellence monsieur Macky Sall on mi nga xamni sénégalais yi bari nañu lol fa tabarakallah yalla yalla xé doli mais ku ñu tan ci lim bu toll ci fukki million ak ñent wala lu ko ëpp ci ay sénégalais jël denk le appliquer dang koy def mbékté def ko yitt mu doon manam ciir bu lo yalla jox sas buñ la tek bo xamni da nga wara wëlbeuti ko soppi ko mu doon ak taxaway mu doon ab xarañ mu doon ab deggu nit ci liggéeyal askan wi ndax ñoom ñoo tax ñu nekk fi tabarakallah li ñu mëna xaar ci ñun mooy mission bi nga xam ni président de la république jox na ko au conseil des collectivités territoriales pour man plutôt sacerdoce la ndax promotion yalla moko yo te japp na ni li epp solo ci li nga xamni mom la yalla dogal ci walu wowo moy euleuk buñuy taxaw di saytu lang fa def ndax lool rek lañuy fataliko kon man japp na ni sacerdoce la ni bilan wu Macky Sall def na fi juroom ñak ba ñu door yu bari amul ci mom yaakaar bilan bobu li ñu bari wax ci peut être que sax du bilan bi yëpp critique parce que am ñu temps bu bari mais am na ci yenn fonk yu laal mais tey ci yow ñu ànd ak moom ban fonk la gis ni lim ci jot a def ba ñu ci mën a def lu ëpp loolu am ñu ne bu dee ci wàllu social am na ñu ne waaw gongo waaye li jëm ci wàllu liberté yeeg jëm ci wàllu démocratie ñu ko doon xaaree lu bari da cay des parce que gis na ni def naa may jàmm opposition bi ngir ñu mën a dox seen nit ci jàmm ñu aussi tey ñenn ñi xam nga dafa am ñu faral di wax ni olof xamul ku tooñ ku fayu la xam xam nga ñu ngi naan ay mbirum démocratie démocratie Sénégal mosul toll fi mu toll tey parce que démocratie nekkul rek lu neex waaye def démocratie nekkul waaye lu neex waaye def démocratie dëgg mi ñu tàmbali ci cër bi ñuy cërale askan wi ci li nga xam ni moo doon maanaam moomeelu askan wi loolu moo foofu la démocratie tàmbali te kenn ku ne gis na di que ni buñ dee wax démocratie dëgg dañu wax ni premier président bi taxawal démocratie économique au Sénégal Macky Sall la ça c'est très important parce que aussi bu fekkee ni dañ naan la am nga sa kàddu te amoo loo lekk daañu toll foo xam ni sa lamine doo ko mën yëngatu parce que amatoo énergie te kenn ku ci ne gis na di que ni bi Macky Sall ñëwee ligne politique ligne gouvernance président Macky Sall yëpp mooy d' abord équilibré équilibré ci wàllu mbay mi parce que gisoon nañ ni que ni daanaka nit ñi dañ daan bay bu ñu bayee ba pare ña nga xam ni mosuñoo yor ileer lañ cay am ci seen mbay ñoom duñ ko ci am moo doon dañ ko doon jaayee kilo gerte bi lu demee ni que ni fanweeri dërëm ba pare jox la ay bon jox la bon yoo xam ni di nga dem ba juróom-benn weer yoo xam di nga xaddi ab Samba Boy mooy jugi fële bu doon bon boo xam ni téeméeri junni nga ci war a fayeeku moom am na ay circuit ñëw jënd ci yow bon bi fukki junni te loolu génne nañ ko fi non seulement yokk nañu kilo gerte bi liñ ko doon jaayee mooy minimum tey ñeen fukk la ak ñaari dërëm waaye teg-teggi la xam nga loolu dèjà am na benn rééquilibrage bu am benn rééquilibrage bi am mooy bi ñu jëlee indépendance ba léegi seet nañu Sénégal bu ñu mësaandi am téeméeri dërëm juróom-ñett fukk yëpp dañ koy dugal ci benn ligne moom la ñuy wax littoral bi dañ koy dugal diggante Dakar dugg tuuti Thiès dem ba Ndar jaar tuuti Louga li nekk ci ndeyjooru ligne boobu yëpp dañ leen bàyyi woon mel ni bokkuñ Sénégal boo demoon Sédhiou doo fa fekk benn kilomètre goudron
wa Casamance waxi nopi bo démé Tambacounda pour nga gissone fa ben poste de santé bu baax nga ndam problème la ainsi de suite président nak bi mu ñëwé bo lé kok sax amna ay dëkk yo xamni bu ma sandi taw ben yoon duñu génn mënuñu génn ndax amuñu ben piste bo xamni dina leen mëna génné loolu nawet bi jeex ño xamni ndox mi ñuy naan buñ ko jëlone dama koy faral di wax toujours te dina ko bamtu wat ndox mom buñ ci baccion sa yéré bi wër ko yow do ko bëgg sol te mom lañ doon naan excellent bilan de rééquilibrage jeexale guma dafa amone Sénégal communauté rurale ak commune mu nekkone encore ñaari Sénégal bi président ñëwé mu rééquilibré amul communauté rurale ak commune ñepp c'est la communalisation intégrale mu am ay ño xamni dañ leen détaché won ci dundu kom kom réew mi mu nekk manam jigen surtout jigen ni ñinga xamni seen jëkkeur da leena jitu barzakh te seen jot loxo jotul seen dig ginaaw mu ñew rééquilibré taxawal leen bourse familiale de solidarité ñew rééquilibré am ay ñu ay tout tank yo xamni bokku ñu won ci système de santé bi mu ñew taxawal CMU donc pension de retraite de entre en 5 ans ñu yok ci 40% lolu mësul am Sénégal donc c'est un excellent bilan dama ni Macky Sall li tax d'ailleurs parce que ciowli bari c'est que limu def le nit ñi mënul won imaginer ni que ni dina mëna def li en 5 ans walu énergie bi tay ñi ngi dem banan Sénégal dañuy waxatuñu ay coupure courant mais dañuy wañi courant ba paré ñi ngi naan dañu ñi ngi topato pour jaay courant yeen réew mi ci mëngal ko ak jamono jo xamni mënuñu won def émission bi te amuñu groupe électrique mais loolu lepp baxna ci walu social mais ñi koy digal dem né budé amna lu réussir moy lamu waxon te Catherine moy réduire opposition bi ci propre expression manam radio xalé ba duñ doone ci dara radio xalé bobu lé da lay egg na ci ñi ñi ci kasso bi ñi amatu ñu sañ lay def amna sax ay parti yi tax ci melni ay PDS ki di dem ci PS ak ñi ni kon mu melni opposition bi mu doon wax naan da leen nasax logique bobu légui mi ngi ci la ngay tan dama lay laaj kakatar bu yégué ci garabu nim bu verté garabu nim bi la wala kakatar bi la su fekkoon ni kakatar bi demoon na taxaw ci nen day weex mais bu fekkee ni am na ci kenn ci ñoom koo xam ni tuumaal nañ la loo deful tëj la su boobaa ñu mën a wax te bu fekkee ni yéen xam ngeen ko aussi je suis prêt à répondre amu fi kenn koo xam ni bi fi Macky Sall jëlee nguur gi ba tey yoon dal na sa kaw ci loo deful man gisuma ko kaw Khalifa Sall man dama japp ni suma nekkone place am ma bëgg nekk président de la république ñu may ma occasion bu melni bañu mayon Macky Sall en 2009 ba mu nekké maire Fatick IGE ñew fouyé ko ñatti yoon kenn ciow jubul mu woné ni kadi loxom dafa set wécc tay mu nekk président de la république kenn ku ne xamna ni kani ba Macky Sall yëkëté loxom su doon def na jeeye joo xam ni mam mi ngi daté d'avant 2010 Ablaye Wade dana ko sàkkal pexe waxuma laa nag lu ñuy naan ay 2009 la te IGE bokkul ak parti politique yi bokkul ak gouvernement bi IGE organe autonome la bu am planningam de visite donc ma àggale ci Khalifa pour man dama ni su ma bëggee nekk président de la république ñu may ma occasion bu leer nañ boo xam ni dinaa mën a firndeel waa Sénégal yëpp ni sama loxo dafa set wecc mais ciow du jib ciow du jib man mbiru Khalifa maa ngi ko déggee ci moom ci boppam ba mu defee conférence de presse te lu jiitu loolu IGE demoon na visité juróom-ñeenti maire yoo xam ni APR la benn bu ci nekk recommandation ya mu def fi mu ne ni ñu ngi koy doxal am na ñoo xam ni ñu ngi jaar ci conseil de discipline de la cour des comptes fi may wax ak yow nii te bokk ci APR waa léegi ndax Sénégal dañoo bëgg dañoo bëgg non kooku nit ku ci nekk la sa xam-xam màcc jëm ca na nga ko jël liggéeyal ko réew mi te nga ormal keneen ka nga xam ni également la muy def ca la xam-xamam màcc jëm ca wàllu nguur wàllu justice sama xam-xam màccul jëm ca gaay neena mbir mi du justice lépp politique la même boo gisee ni ko presse bi traité procureur bi mu waxee dem na ba Moussatine sax di jege Khalifa gën ni Khalifa président la Moussatine moom ngir mu bañ a doon candidat moo waral ñu teg daan yi ci kawam tey non loolu ay waxu ko daanu ci sareet la bu fekkoon ni bu président àndul ak Khalifa daanu ñu mën a wax dem nañu élection locale ànduñoo Khalifa Sall tey ñoo maîtriser 80% des maires du Sénégal kooku da nga ko ragal ñu dem non li gaañe di wax man waxuma li gaañe di wax
xam nga Sénégal dafa nek rew mo xamni kenn ku ne da nga yor say lamine te la nit ñi dakk ak la nit ñi gëna sawara wax moy la nga xamni xamni ci dara ndax même koku ngay wax nonu buñ ko tégalon Kamil niko waat ko duko waat ndax japp na ni bok même bu fekkoni lool da doon am da nek fo xamni mom du fa tew kon wax na lo xamni leeru ko man nak damay wax luma leer lumay tekki ay fée dem nañu référendum anduñu khalifa khalifa ni nañ leen wax no opposition bi nañ leen wax no ñu dem sax bay sos di yakxelu sénégalais ñu ñew doorat leen ci de 62% kon japp na ni que ni kuy wax da ngay wax lo xamni xeyna moy la nga bëgg té limay wax li yépp téréwul ma ngi mettitlu li khalifa nek prison ma ngi koy mettitlu mais lolu sama jëm doomu adama la mais bu fekké ni nak da nga yor état lu toll ni état kurel bu ci nek bankas bu ci nek dafa wara dox tay yena ngi imaginer tay IGE tay bu defone ay recommandation ñu daldi jël recommandation yi Macky Sall jël ko duggal ko ci tiroiram mu defal ñu jël ko duggal ci tiroiram ben bu mu génné katakay mo jaxal non mesul génné ben bu khalifa kay du bu khalifa rek dedet xam nga lu tax ñu wax ci bu khalifa parce que dañu kan mo ñëk yow ci kan nga ñëk déggé ni que ni khalifa Sall IGE visiter nako ci mom ci walu bopam amna yenen ño xamni dañu yor ay responsabilité IGE visiter len te kenn waxul waye gannaaw ñom ñanga doon tambali wax ba tambali neexal xelu askan wi mais c'est normal procureur askan wi la fi nekkal mu rétablir la vérité lool la mais yenen dossier yi c'est en cours dama ni la man kay xana kay plus que ñu djébal procureur dama ni la fi ñuy waxe amna ño xamni ñi ngi len di traduire devant le conseil de discipline de la cour des comptes conformément à recommandation IGE du rapport président ci france dafa wax ben wax wa affaire yi ay ñi ngi dem ci la tv mu leen da ngeen wara moytu di gaay di wax moy qualification mu ne mën ta ni am sax sénégal parce que risque la askan du nangu lolu am gouvernement bo xam day téy liggéey jitu réew mais da ci tek benn baat moy yeen wa affaire fa ngeen won sénégalais lu tax mu wul leen ba mën leen a joxaat ndam ci nit la tv manam gëna discipliné mais aussi gëna am humilité ci ñuy joxale mais ce qu'on peut revenir à chaque fois mais on a l'impression que gars ñu dégg président parce que dégg nañ na fan yu wess ci fi nga def am na li topo benen bi stop da ngay dégg yu defa ci ñu ko géré yi defa mag ñi ci affaire bi joxal ban ci seen biir do comprendre mu nekk lu ñaaw lool mu nekk lu ñaaw te ku ko def également mom lay faral di wax ku ni fi ñu jam fi ñu tollu ni da nga bëgg jappalé président di nga am discipline di nga manifester solidarité di nga mëna mobiliser ñett yi lañuy jappalé président discipline moy lan moy donté am nga cadre boy wax amna jamono jo xamni fang koy waxe manam bu fekke ni dañu nek ci ben processus pour jël ben décision laaj la sa xalaat waxal sa xalaat ba jextan mais buñu xasse ba jël décision bi sonner bokku nga ci APR responsable ba da nga wara bok ci ñooñu waxuma de ni nangu décision bi mais ñi def promotion wu décision bi lolu moy esprit de parti c'est vrai que nak kenn ku ci nek say émotion nang ko meuna maîtriser niveau de maîtrise ba ngay am bokul ak ba sa morom am xeyna lolu mo waral yeen yi rek way nak téréwul ba tay ak lo ci mën ti dégg rek ñun ñepp ñi ngi ci bir gal ci woro bi ñun ñepp ñi ngi ci bir gal ndax temps yu président ba président bañu démé deuxième tour ba tay segment d'électorat bi amé won pratiquement c'est intact 64% feulé 80% ci élection locale yi 62% ci référendum bi té bobak légui président de la république tous les jours mi ngi won sénégalais yi lo xamni ben président mësu ko fi def tous les jours way xam nga wacc ma daana la mom du wax wacc ma daana la du wax mais ñom ñi wax ay lejeul de ci carnet wa non mais su le nexé ñu wax lejeul buul faté ni que ni également bañu doon dem élection locale yi la même chose bi ñu dem ci référendum bi la même chose la xam nga sénégal mo nekk réew mo xamni japp na ni fi ñu tollu ni ku tek sa ndam lepp nga tek ko ci loubal ak fu mën ti doon donte dafa nekk ci walu élection su yobo nga wuti benen liggéey parce que loubal ci walu élection amatu fi nañu dem liggéey mo gën ñu tok fi di wax ci télé yeek radio yi non lañ leen defoon en 2012 bañu bëggé def campagne bi tok Dakar ñun dañoo dem wax ak sénégalais jël seen carte dugal ko en notre faveur té ñun c'est ce qu'on est en train de faire sur deux plans sur le premier plan ki nga xamni mom lañu dënk réew mi suba so xeyé ñi gis résultat yi xawma ndax ko gis jant bi bañ ko gis lolu man duma ci wéranté mais deuxièmement sur le plan politique ñi ngi massifier tous les jours ñi ngi talal loxo ñi nga xamni mësuñu def politique ñi nekkon ci benen parti politique yi ñi sénégal dong mo leen ñor ta amuñu benn carte d'électeur bokku ñu ci benn parti politique mais ñoñu gis
Sénégal mi ngi changé gis nañ ni que ni Diab Niadio kenn mësul xalaat def fa ben am réew gis nañ ni que ni amna ay gox yo xamni amuñu won ndox ak PUDC ñi ngi am ndox gis nañ ni que ni les machines yi ñuy jox jigen ni pour ñu noppalu ci seen liggéey gis nañu les 4000 tracteurs yi ñuy distribuer gis nañu 1300 pistes yi nga xamni président de la république mu koy taxaw waxuma la quai de pêche ak liñu investir ci enseignement supérieur te kenn du liggéeyal yalla yalla bañ la fay waaw mais lolou dafa man bettuma ndax xam nga nonou le PDS bindo won PDS dafa bindu ci ay contradictions bettuma moy parti bi nga xamni kenn mësu leena deg ñu woro ci kaw ah mbay mi ni lañ ko waron defé wala wergu yaram gi ni la won wala enseignement supérieur sa yu degé ciow ci bir PDS rek moy ki day na top ma topal ma tok Ablaye Wade wara du fi nek na tek sama stratégie bi pour ma tok wala waji nga xamni mo gëna tak ci man ma tok te lolou ñun yorulé ñun lolou du suñu walu fi ñu tollu ni ma ngi ñaan yalla nak yalla na jubo ñew ci seen biir parce que sénégalais ñun ñep ben lañu mais xamna ni seen xajalo bi également bettuma non man duma discours sëriñ bi ci ni nan affaire de dal minute politique nan Seigne Abdul Aziz Al Amin lu mu wax deug la waye it du lu mu wax rek ñepp comprendre ko Seigne Abdul Aziz Al Amin waxul ni kan ni nañu libérer mbollem ko xamni def nga jeyé Sénégal budé loolu nañu libérer prisonniers yépp budé loolu moy jamm ci réew nañu libérer prisonniers yépp ni mësa sacc ni mësa ray nit nañ leen libérer ndax amna ay xalé yo xamni fi meuni ñi ngi ci prison ba bo metul xar lañu sacc xar bo xamni matu sax 150000 légui ndax Sénégal dañ ni légui bo bëggé di def jéyé té kenn dula laal rek défal politique suñu bëggé Sénégal bu mel nonu aussi ah gëw mëni aussi mu dawal réew mi xawma kan lañu wara libérer xawma kan lañu wara tejj xawma kan lañu wara placer en garde vue ndax sama liggéey mais japp na ni que ni rew lañu nek bo xamni que ni dañu wara ormal suñu magistrat aussi bien ñi nek ci opposition bi sen intérêt la que ñun ñi nek ci pouvoir bi suñu intérêt la parce que rew mo xamni yoon dox fa su boba li nga xamni sax mom le seigne abdou di craindre fofu lay gëna am kon japp na ni que ni nañu tey olu suñu magistrat bes buñu gisé nak ko xamni li ñuko daan waruñu ko daan ndax lañ koy jiñ dañ ko ko tuumal defuko su boba man may nek en premier ñuko ñëk kaas Oui, le administrateur de La Teranga.info est votre site d'information générale en ligne. La Teranga.info, c'est de l'actualité à chaud. Politique, économie, sport et people au niveau national et international. La Teranga.info, c'est également des chroniques et des contributions. La Teranga.info veille sur l'équilibre et la crédibilité de l'information. La Teranga.info est consultable à travers votre smartphone, votre tablette et votre ordinateur. La Teranga.info, c'est la vitrine du Sénégal. 24 heures sur 24. Mail lateranga.info@gmail.com. Téléphone 33 820 37 39 ou le 78 233 30 64. Lateranga.info. 24 heures sur 24. L'information à chaud sur votre smartphone.